dëggal jubal jubbanti nga lànk yow Cheikh Seck nga xuma doomu Idrissa Seck mi ngi ni dëggal jubal jubbanti nga lànk la sa baay digle woon dal na la de coppet yóbbu coppet yóbbu yéene wuñ la ko nag ñun duñ yéene kenn musiba ak salaan waaw mais dorop yàmba phobie ku ci nekk na xamal na ñaari kër yee sa kër kasoog tribunal yaa ko sabablu waaye yéenewu ma la ko su ma sañoon tey ñu bàyyi la nga def yedd la dootoo ko def waaye sa baay nag moo yéene woon doomi jàmbur kaso sa baay moo yéene woon doomi jàmbur kaso coppet yóbbu sa baay ko fi digle woon di garaawal moo tax nee la coppet yow yóbbu sa baay ko digle woon moo tax yéene nay rafet ci doomi jàmbur kenn ku ne xamoon na ko yaayam boote te Ousmane Sonko yaayam boot na ko boote nu rafet yar na ko yarin wu rafet moo tax public bi penc mi ñëpp ko soxla nit ñu baax ñëpp mën a président Sonko ku yor sa xol bu bon nag sa iñaan sa soxor sa siis nga xam ne sa yaay ci boppam mës ta bëgg sa way jur bu góor dañ ko koo forcé nga judduwaale xol gu bon googu ñëw bëgg koo sikki Sonko du jàll de te yàlla gëmmut ne la wut kon tax na ba Cheikh Seck yow defoo ñu dara wax dëgg yàlla amuñu yow benn problème kenn yéenewu la lii man de yéenewu ma la ko wax dëgg yéenewu ma la ko de waaye nag dëkk dafa am yoon te xam nga ne loo ab Sénégal day tere cocaïne da koy tere sa baay nag ba muy jubbanti doomi jàmbur naan coppet yóbbu na wuy ji na def nii booba xamoon na ne doomam ci lu dëng booba defu doomam coppet yóbbu de waaye booba doomam kenn sañu koo jàpp ndax bàyyam kilifa la woon ci réew mi moo tax bis boo gis day leble bis baa mi fay bor baa mi fay bis waaw coppet nga doon wax dinañ ko coppet yóbbu